salaamaaleykum soppe yi mbokk yi xarit yi ak am na jàmm yépp fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu fii ci réew mi ak feneen ci bitim réew bëgg nañu lool ci kàddu gi nga xamante ni moom lañu seddoo ak yéen saa su nekk te luñ ci jublu rek mooy nga mën a xalaat bu baax ci mucc gi nga xamante ni yàlla jagleel la ko waaye tamit ñu mën a xam li nga xamante ni moom mooy dunduk Yesu Christ gannaaw juddoom dundam ak lépp li nga xamante ni jot naa xew ak mucc gi nga xamante ni yàlla amal na ko jaarale ko ci moom kon tey jii dinañu wéel ñu ngi ci waxtu bi nga xamante ni jàpp nañ Yeesu maanaam jébbal ko yóbbu ko ci kanam ki nga xamante ni moom mooy Pilaat ñu ngi jàng ci Màcc saar ñaar fukk ak juróom ñaar aaya fukk ak benn ba ñaar fukk mu ne gannaaw loolu Yeesu taxaw ca kanamu boroom réew ma laaj ko ndax yaa di buur yawut yi Yeesu tontu ko ne wax nga ko waaye tontuwul dara ca la ko saraxalekat yu mag ya ak njiit ya jiiñ noonu Pilaat ne ko xanaa dégguloo lépp li ñu lay jiiñ waaye Yeesu tontuwu ko ci dara ba tax boroom réew ma waaru lool ca màggal gu nekk nag boroom réew ma daan na may mbooloo ma ñu tànn kenn ca ñu tëjoon mu daldi leen ko bàyyi fekk booba amoon nañu ku ñu tëjoon ku siiw te tudd Barabas bi nga xamee ne daje nañu nag Pilaat laaj leen kan ngeen bëgg ma bàyyil ko Barabas wala Yeesu mi ñuy wax Kirist ndaxte xamoon na ne kiñaan rekk a taxoon ñu jébbal ko te it bi mu toogee sax ca jalu attekaay ba jabaram yónnee ci moom ne ko bul dugg ci yëfi ku jub kooku ndaxte tey gént naa ci moom te sonn naa lool waaye saraxalekat yu mag ya ak njiit ya xiir mbooloo ma ñu laaj Barabas te reylu ki nga xamante ni moom mooy Yeesu mbokk yi li moo xew muy mbir bu doy waar gannaaw bi ñu jàppee ki nga xamante ni moom mooy Yeesu indi ko ci kanamu Pilaat boroom réew ma noonu ak di ko jiiñ lépp waaye Yeesu ci boppam tontu dara ndaxte Yeesu soxlawu tontu ndaxte xamoon na ne mbooloo mi lépp li nga xamante ni dañ ko doon wax pour sosal ko rek ak wax kàddu yi nga xamante du dëgg ngir rek tey ko ci bant ak daaj ko loolu rek moo nekkoon seen bébét te loolu moo nekkoon seen yéene te loolu moo feesoon seen xol waaye Yeesu ci boppam tontuwut ci ñoom dara ndaxte Pilaat ci boppam laaj na ko ndax yaa di buuru yawut yi Yeesu tontu ko Yeesu du woon rek buuru yawut yi waaye moom mooy buuru àddina sépp moom mooy buur yi benn bis buur yépp danañu sukk ci kanamam te màggal ko ngir wane ne moom mooy buur yi ndaxte dina dellusiwaat noonu màggal gu nekk ci yawut yi Pilaat daana leen bàyyil kenn maanaam ci mbooloo mi tànn kan la Pilaat bëgg ñu bàyyil ko am na waaj ju tase woon ñu tëj ko mu tudd Barabas ki nga xamante ni taskatu réew la woon moo waraloon yawut yi ci boppam tëjoon ko kaso waaye Pilaat laaj leen ndax ma bàyyi leen Barabas wala Yeesu mi ñuy wooye Kirist noonu yawut yi yuuxu ne déedéet bul bàyyi Yeesu waaye bàyyil ki nga xamante ni moom mooy Barabas gis nañu mbokk yi Barabas mi nga xamante ni taskatu réew la Barabas mi nga xamante ni jubadee tax ñu tëj ko Barabas mi nga xamante ni bàkkaarkat la woon amul dara li nga xamante ni mënoon na koo defal mbooloo mi waaye ñu ngi koy mujj maanaam di jël ko teg ko ci place bi nga xamante ni moom mooy place Yeesu mu gën a leen sax ki nga xamante ni moom mooy Yeesu Barabas gën a leen ki nga xamante ni moom mooy Kirist Barabas gën a leen Yeesu mi nga xamante ni moom mooy musalkat bi noonu ñu ne déedéet kon na nga bàyyi Barabas waaye Yeesu Kirist mi faaw ñu daaj ko ci bant kon na nga bàyyi Barabas te rey lu Yeesu kon seen bébét moo doon rey lu Yeesu seen bébét moo doon Yeesu dee deretam tuur ci seeni loxo waaye xamuñu woon ne noonu la ko yàlla bëggee noonu la ko yàlla waajaleen kon seen bébét mooy rey lu Yeesu mi nga xamante moo ñëwoon musal leen cey doomu aadama bàkkaar bi nekk ci moom cey soxor ak ñiñ ak iñaan gi nekk ci xolu doomu aadama bi nga xamante ni mënut a sax ràññee mucc gi nga xamante ni moom la ko yàlla jaglewoon
moo tax Yeesu ne leen ay gumba ngeen yuy xool te du ngeen gis, ay gumba yoo xamante da ngeen wommat seen moroomu gumba. waaye suñ gisoon fii li leen yàlla waajaloon ak li leen yàlla bëggaloon ngir musal leen, kon duñu jóg ci di bëgg ak sant ak nangu Yeesu Kirist mu nekk seen buur ak seen musalkat. waaye dem nañ ba bàyyi nit koo xamante ni bàkkaarkat la woon, defkat lu ñaaw la, moo leen gënaloon foofu que ñu bàyyi Yeesu Kirist. kon ñoom duñu woon nit ñoo xam dañuy doxal dëgg, waaye ay naafeq lañ woon. looloo tax Yeesu daan leen ko wax. kon yow mi may déglu, Yeesu Kirist musalkat la, moom mooy almasi bi. waaye nag du la jariñ dara bu fekkee gëmuloo ko. nit ki yawut bu fekkee da nga gumba, da nga am xel ñaar, du la jariñ dara. waaye gëmal te yàlla ci boppam dina la baal say bàkkaar. kon maa ngi leen jox dig daje ba beneen njàngale mii di ñëw, di ñaan yàlla barke leen.